auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jawriñu Cheikh Ibra Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo si moom mu jëm si jawriñam ji Cheikh Modou Muntaxa yàlla di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene jëm am si liggéey sëñ Tuubaa bi mu def si lu kawe njortam te ànd ko taalibe yëpp noonu la ñuy jottalee ab nuyoo ak ziar mu jëm si mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi fu nu mën a nekk rek sëriñ baa ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla sunu borom yàggal leen te wéral leen mottali seen yéene waaye di jottali nag ab nuyoo mu jëm ci mboolem njabootug boppam gi di njabootug moom Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne moom ñoo ma bokk Cheikh Ibrahima Fall bokk tool bi nga xam ne si la ñuy xëy di si gont sëriñ baa ngi leen di jottali ab nuyoo waaye mi ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm ci li nu weesu lépp ak fii nu toll di am yaakaar bu baaxit si li nga xam ne moom la ñu dëgmal jotaay bii nga xam ne nag moom la ñu am sunu jotaay bii nag mooy jotaayu fàttali rek la ak jotaayu laabirante si li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi muy ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko kër sëñ Touba di ñëw si taalibe yëpp rawatina kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam kenn ku ne xam na ne jamono yii nu génn am na ndigal yoo xam ne ndigal yu yees la bàyyi ko si sëñ Touba Cheikh Modou Muntaxa ñëw si sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mi jëwriñu Cheikh Ibra Fall waaye jàll nag si mboolem njaboot gi nga xam ne ñooy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall la sa jiitu xamoon nañ ko muy gaar ba biñ ñëwee si corniche bi biñ ñëwee si marché Ocass ba diñ ñëwee nii si ndigal lu mujj li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne mooy saytu war may Touba ak njabootug sëñ Touba gi ñu toll si jamono boo xam ne bii nag day am lu ñuy dëgmal muy bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisub Touba bis bi nga xam ne murit yëpp dañ koy waajal di ko nekk yàkkamti ko lool muy bisu màggal gi nga xam ne bisub cant la Sëriñ Touba wax ni képp koo xam ne kii sama mbég sa mbéga bu bis bi egsee na ma si sant la sama borom muy bis boo xam ne ñi ngi seenu ñëpp sedd na ñëpp daanu fiy teew muy góor ak jigéen mag ak ndaw muy bis boo xam ne bii jullit yi dina ñëw ku dul jullit dina ñëw ñëpp danañ teew fekkoon ne nag si liggéey bii nu bëggoon nag laabirante ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkke Touba xam ne suñ borom da leen a defal tawféex ñu dëkk ak sëñ Touba fii si dëkk bi waaye laabirante ak mboolem koo xam ne am nga yéene ñëw màggal si bàyyi ko fu mu mën a doon si àdduna ñëw ngir bisub sëñ Touba bi rekk lekkati la ak ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir donte ñëwuñu ngir bisub siyaare si wala pas-pas indi leen waaye daal xam nañ ni ñoom ñëpp jóg nañ dëgmal Touba nga xam nañ ni àddina bépp fi lañ jawal wut si kenn ku ne la ngay sàkku amaana boo ñëwee da nga ko fi jëlee da nga ko am ñuy bëgg a soññeenteeg ñoom ci ndigal lu yees li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko muy kàddu yoo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ci lu baree bari dégg nag su ma ko waxee mooy am du rek dégg ab nopp rek kay dégg waaye tàbbi na ci nopp yi waaye jàll na ci xol yi ba jàpp nañ ko ndax sëriñ bi wax ne dafa bëgg nu gën a def yitte ñu gën a jox yitte worma yi nga xam ne warloon nañ ko ak dëkkub sëñ Touba bii ak worma ji nga xam ne warloon nañ ko ak njabootug sëñ Touba tax sëriñ bi defoon ay fàttali mu jëm si loolu lépp muy taxawaay boobu nu war a am muy taxawaay yoo xam ne naka jekk nag bi jamonoy Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko suñu borom fayal kenn ku ne xam na ni mandar defoon na bataaxal boo xam ne bii njabootug sëñ Touba gi mu fi nekkaloon ñëpp mandar gaaloon nañ ko ngir ànd ak moom si loolu li nga xam ne ay matuwaay la yu mu jëloon ngir ñu delloo njukkal sëñ Touba si dëkkam bii poñ yooyee nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad tànnoon bu nu doon xool tey li si Cheikh Modou Mountakha dolli si loo xam ne dañ koy wax sax si saayir ndax baatin bi moom mi ngi fi woon naka jekk mooy dégg nañ ko muy wàllu politique muy wàllu jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo Touba si anam yoo xam ne bokkul ak anam yu jaadu mooy ñi nga xam ne dañuy jël lu nu moomut boole ko seeni barab
moo xam bërëbu dëkkuwaay la moo xam bërëbu liggéeyukaay la wala ñi nga xam ne dañuy nekk daal si li ñëpp bokk ñu jàpp ni ñoom rek ñoo ko war a jariñoo wala nu leen si soob doxee waaye lu dul loolu rek lii nga xam ne moom la sëñ Modou Mountakha tànn poñ yooyu sëñ Abdou Lahad xaatimoon na ko si bataaxal boobee njabootuk sëñ Tuubaa gi fi newoon yëpp sëriñ tàmbalee si sëñ Soy bokk sëñ Saliou ak sëñ Abdoul Khadir sëñ Murtada ñoom ñëpp mandargalaan nañ ko kenn ku ne wane woon ànd gu mu ànd si liggéey boobu ànd seeg Cheikh Abdou Lahad loolee nag la sëriñ bi bëgg nu yeesalaat ko ndax àddina moo baaxoo noonu suñ borom moo digle nuy fàttalee te sëriñ Mountakha li nga xam ne moom moo ko war mooy di digle ak di fàttalee loolu nag ba mu jotee def na ko waaye nag dafa tànn nag ki nga xam ne naka jëkk noonu la ko waxee ni mooy kaaraangeek yoon wi muy maam Cheikh Ibrahima Fall mu fàttali ne naka jëkk Cheikh Ibra Fall mooy kaaraangeek yoon wi kon liggéey boobu teg na ko si loxol njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu fas yéene ko ànd ak murit yëpp rek ak képp koo xam ne am nga pas-pasu rafetal wala sàmm war ma ji nu ànd liggéey boobu waaye sëriñ bi tànnal nu aw yoon mooy ñu laabirante si ñu maslaa si ñu waxtaan ñu diisoo si lépp li nga xam ne wuute na ak li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi wala nekkeen wi ñu war a nekke si Touba loola di doxin wunu sëriñ bi bi digal nu aw sa ñu fas yéene sàmm loolee ba ni mu ko waxee rek li mu bëgg dina am te xat du dam deret du tuub ñi mu ko santit di njabootuk Cheikh Ibra Fall gi bi mu nu ko santeet def nañ ay waxtaan yu yaatu tànn nañ ci kër yëpp kër gu ne tànn nañ fa ab lim ñooñee ñu jël leen dugal leen ci liggéey bi waajal nañ leen waxtaan nañoo ak ñoom it ñu leen di soññi Baye Fall ñi nga xam ne ñoo tuddoo ay Baye Fall te am tawféexu sëriñ bi sant leen lii digal leen ko ñu fexe ba sàmmonte ak li nga xam ne moom la leen sëriñ bi digal sëriñ bi dafa wax ni nañu laabirante nañu maslaa nañu diisoo nañu soññente waaye bu kenn jëfe sam xel si liggéey bii ndax du lu nuy fayiku du lu nuy fayee bor bu si kenn jàpp ni dañ laa jox aw carte wala ñu jox la am mbubu wax la ne bokk nga si liggéey bi nga yaakaar ni da nga see war a jëflante ak nit ñoo xam ne da ngaa seqoon ni wala da ngaa war a topp sa bakkan si la nga xam ne moom lañ lay defloo waaye waxtu wu ne ngay jàpp ni Cheikh Ibra Fall la ngi sa ndijoor Sëñ Tuubaa ngi sa càmmoñ mu leer la ni ñoom ngay liggéey bii ñoo la ko sant te lépp loo si def ñu ngi jàkkaarloo ak yow loolee doy na sëkk nga mën see sukkandiku ba lépp loo siy def mu doon loo xam ne du wuteeg la sëriñ bi bëgg ñu soññ waat rek suñu bopp di soññ bokki Baay Faal yi màggal gaa ngi ñëw sëñ bi day am gan ñu ne nañ gën a ànd ak sunum xel nañ gën a ànd ak ràññee nañ gën a ànd ak dal gani sëñ Tuubaa it waruñu leen a toroxal waruñu leen a xatal waruñu leen a yamale am na si loo xam ne am xel rek a koy def ndax sëñ Tuubaa moo woote ñëpp dañuy wuy si kon diggante fii ak màggal doxin woowu danañ ci am ak dal tuuti waaye nag yëqu dara si li nu war a def muy li sëriñ bi bëgg faw ñu taxaw ba mu loolee am waaye nag si defin wi dinañ ci am gën a dolli ak dal gën a dolli ak laabirante ba ñi nga xam ne dañoo xamut ñu xamal leen ndax bari na ñoo xam ne dañuy def te la leen sa yeb sa lanu def mooy dañoo xamut rek ñàkk xam ne ku ko def li war si moom mooy nu xamal ko rek waaye xamal ko si ak dal xamal ko si ak teey ndax nit day toll foo xam ne fii la nga bëgg a saafara si moom soo ko yuuxoo doo ko am da ngay wax ak moom si ak dal da ngay wax ak moom si ak teey su ko defee la nga bëgg nga am ko ndax ñëpp lu baax lañ bëgg. mooy li sëñ bi bëgg nu moytu ko muy tere yi moom bi nu ko limee doon naa ko lim mën naa ko limaat nag bokk na si maanaam lépp luy activité politique ndax loolu ñun ñëpp gisoon nañ ko déggoon nañ sëriñ bi wax ko activité politique mooy lépp lu aju si wàllu politique ay réunion ay meeting ak ay installation cellule ak ay tee débat ay yooyu yëpp bokk na si egg na ba si bureau de vote yi ne bu sañoon duñu ko defati Touba bokk na si li nga xam ne waxoon naa ko muy occupation illégale voie publique marché yi ni ñu ko occupé ñu fexe ba désengorger ko ba nga xam ne dina am ay yoon bu fa dara xewoon loo xam ne dafay aaje wallu ñay wallu dinañ mën a tabbi wallu ko te du am benn jafe-jafe mbedd meet mboolem ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo si anam yoo xam ne tabax ay cantine wala ay bitig wala ay néeg sax si mbedd mi wala tabax defar ay fosse si digg mbedd
yooyu yëpp ña koy def moytu ko ndax loola day xatal dëkkuwaay bi te da koy ñaawal. loola bokk na ci la nga xam ne moom la sëriñ bi wax nu moytu ko. waxoon naa wàllu xumbeel ay ndënd akum pecc ak musique yooyu yëpp sëriñ bi wax na nu bàyyi ko. jëfandikoo drogue ay alcool sangara ay pon yooyu yëpp sëriñ bi wax ne nanu bàyyi loolu ñi koy jaay ak ñi koy jënd ak ñi koy jëfandikoo loola bugg ko ci dëkk bi bu ko fi kenn indaale. ñi fi nekk ci dëkk bi bu nu ko yor képp kuy ñëw bu ko fi indaale. col gu yiwadi ci góor ñi ak ci jigéen ñi nga xam ne kuy ñëw na nga fexe ba sàmmonte ak col gu yiw. bu dee jigéen yére yu jot bañ a xat bañ a gàtt bañ a yaraax bañ a xar bopp yi ñu bañ see deg yokk dara te muur ko mooy bu nu gerefaasu bu nu meesu képp kuy ñëw ñi ngi sàkku si yow loolu nga defal ko sëñ Touba ndax mooy bëgg-bëggam. kuy ñëw tey sàkku si nga fexe ba booy ñëw nga melokaan wu yiw sol yére yu jot sol yére yu yoo xam ne ci yaatu lay doon sol yére yoo xamante ne si kenn du ko xar kenn mënta xoolit si say yére ba gis say cër. loola bokk na si li nga xam ne jigéen ñi ñu ngi leen koy soññ di ko soññ sunu ñun ñëpp rek. góor ñeet ñu leen di soññ ñu sol yére yu jot tubéy joo xam ne day jot mat sëkk nga sol mbubb mu jot mat sëkk sa boppit nga bañ koo jëfandikoo noo xam ne da nga koy watef goo xam ne kenn du xam lu muy nuru. loola sëñ bi nee na nañ ko moytu. ay wàllu mbaxane yii nuy sol ay casquette sëriñ bi nee na bëgg ko nan ko wan ginnaaw te sol leneen lu wuteeg loola. loolu bokk na si li nga xam ne moom sëriñ bi wax na nu kii ko. bokk na si waxoon naa ko salle de musculation yi nga xam ne ñi ngi si dëkk bi léegi te jigéen ñi góor ñi dafa jonjoo loolu nee na rafetlu ko si jigéen ñi. góor ñi xañ na mën nañ faa ne waaye jigéen ñi daal rafetlu ko si ñoom bu sañoon ñu bàyyi ko. football loolu sëriñ bi wax na ko nu bàyyi ko si biir dëkk bi. moom gan ñi duñ ñëw di ko def dëkk yi rek ñoo koy def kon nag sëriñ bi nee na nañ ko bàyyi ba won ko ginnaaw. bokk na si ñi nga xam ne dañuy togg ay jigéen si ay moto loolaat sëriñ bi rafetlu ko. képp kuy ñëw bul togg jigéen. bu dee si biir dëkk bi laat ñu ngi sàkku si yow nga bañ a togg jigéen si kii. jël kàddu yu ñaaw wala yu yoo xam ne rafetut di ko jëmale sëñ Touba ki fi nekkal sëñ Touba mbaa njabootuk sëñ Touba gi mbaa këri diine yi si réew mi ak si adduna donte duñu ay jullit loolaat sëriñ bi ne nan ko moytu. bu njëkkati genn kàddu gu ñaaw muy jëm si kenn koo xamante ni kii dafa am pas-pasu boppam. waxuma laak nag koo xam ne kii dañoo bokk pas-pas mu bokk si njaboot gi nga xam ne njabootuk sëñ Touba. njàngale mi nga xam ne ñu nga fiy jàngaleet mu doon njàngale moo xamante ni njàngale mu méngoo ak mi nu sëñ Touba fàggul la ndax sëñ Touba indil nañu lépp dara des si. kon nag bu nu bàyyi kenn muy dugg si dëkk bi di wëlbati xeli gone yi si façon njàng moo xam ne mii dafa wuuteeg islam bii nga xam ne moom la ñu sëñ Touba Xaadimu Rasuul indil. yooyu bokk na si yi nga xam ne yaakaar naa jeu de hasard mooy carte yi moo xam carte teg dara am dara wala carte yoo xamante ni dañ ciy fo rek loolu yëpp sëñ bi nee na nañ ko bàyyi ndax luy wowal ab xol la. nañ ko bàyyi kër yi nga xam ne góor ak jigéen dañ fay daje di caaxaan kër yooyu it nee na nu ba ko ba faw bunu ko toppati. bëggatul a gis lu mel noonu si dëkk bi su ko defee yooyu yëpp li si aju si ñi nga xam ne dañuy màggal si nga xam ne bis bi rek a leen yëkkati ñuy ñëw ñoo xam ay taalibe lañ ñuy ñëw di siyaare si ñooñee li sëñ bi bëgg mooy nañu sàmmanteeg loolu luñ sa man suñu ñëwee lépp lu ñuy sàkku rek mu mën a jàppandi si ñoom. ñi nga xam ne dañoo dëkk si dëkk beet ñii ñëw buñ leen fekk ak wenn melokaan boo xamante ni wii dina wuuteeg li sëriñ bi bëgg ndax loolu sax gàcce mënu koo weesu. nga dëkk si dëkk bi am tawfeex gi sëriñ bi woote joxe ndigal nit ñi jóge fu ne di ñëw buñ ñëwee fekk la ak melokaan woo xamante ni bii da ngaa féttarlu ne li sëñ bi bëgg moom wala lim tere fas mu ko yéenee bàyyi loolu gàcce la si bépp murit. ni mu doone gàcce si murit yëpp ñu ne sëñ Tuubaa yëkkati na kàddoom wax li ak bëggam am ñu taxaw ne loolee du fi amee wala fasuñu ko yéene loolu moom benn murit warta mën a dund ak loolu si àdduna. kon ñu soññ suñ bopp di soññ ñëpp rek kuy ñëw na nga mel melokaan wu yiw na nga mel melokaan wu tedd. lu jëm si gan ñii di ñëw biir jumaa ji ak li ko wër képp kuy ñëw am nga yéene àgg si jumaa ji
ndax siyaare ka nga xam ne moo fa ne di sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul képp kuy tabbi si jumaa ji nga melokaan woo xamante ni fii melokaan wu yiw la mu méngoog loo xamante ni si lu sell lay doon. ñi nga xam ne ñoom lañ sant liggéey bi nag muy Baay Faal yi li ñu leen di wax mooy nu xam ni sëriñ bi wax na nu dolliwaat maslaa gi ak laabir gi nu dolliwaat diisoo bi si gan ñi di ñëw ndax bari na ñuy ñëw ñoo xam ne xañ na bokkuñu sax pas-pas waaye la leen indi donte nag ñoom it danoo ñëw ngir wut si leneen ñoom it war nañoo am cër bu nu jox sëñ Tuubaa bu nu gisee mbooloo mi jóge fu ne si àddina di fi ñëw su ko defee sàmmonteeg loolaat yàqalu leen dara bu nu génnee xañ na dellu si nañ meloon bu fekkee amuñu ndimbal luñ fi jëlee waaye li am solo mooy dina amug laabire mooy sëñ bi bëggul ñu jànni kenn bëggul ñu toroxal kenn bëggul ñu xas kenn bëggul ñu fitnaal kenn gan ñi di ñëw daal incha allah fas nañ yéene duñ jëflanteeg ñoom si loolu waaye nag loola du yàq suñu liggéey mooy képp kuñ ci gis te nga jaral laabirante ak yow danañ laabirante ak yow danañ waxtaan ak yow waaye nag lépp danañ ko def si anam yooyu nga xam ne moom la ñu ko sëriñ bi digalee képp koo xam ne kii nag da ngay wuyoo maam Cheikh Ibrahima Fall te bokkoo si ñi ñu tànnoon jox leen ay carte jox leen ay mbubb ndigal loolu moom du sa ndigal mooy na nga toog xaar leneen ndigal wala nga déglu leneen ndigal ndax ndigal yi bari na lool ñi nga xam ne dañ leen a tànn nag jox leen ay mandarga jox leen ay carte wax ak ñoom waxtaan ak ñoom defal leen formation bi nu war a am ñooñu lañ sant loolu waaye du caagantug rek ni da ngay ñëw rek di ab Baay Faal wala nga am yéene wala pas-pas nga tabbi si liggéey boobu daa am ñoo xam ne sëriñ bi da leen a tànn jox leen ko ak loo ko bëgg boo bokkut sa ñooña rek ñi ngi sàkku si yow nga déglu leneen ndigal te bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ ko sant ñu def ko ndax ñooñu suñ si nekkee du am njuumte waaye su si keneen tabbee nga xam ne xamut la ñu tënk xamul la ñu jàpp daje yi ñu am yëpp fekkewu si benn kooka ngir mu xam la mu war a def du yomb te ak juyoo da si daal di am loolu daal ñu ngi koy soññ suñ bopp di ko soññi taalibe yëpp su ko defee nu xamee ko noonu rek ñaan yàlla na si yàlla defal jàmm barke maam Cheikh Ibrahima Fall